gisé sant yalla gi ñuy sant yalla moy goor gi façon bi mo ligé tay ci tante bi mbokki mouride yu sel yépp nga fi mbokki qadir yi sel yépp nga fi mbokki tidiane yi sel yépp nga fi mbokki layen yi sel yépp nga fi parce que dafa am luñu bok lu upp tariq moy yalla ak yonent bi parce que serigne cheikh du nitu tariq c'est un homme universel mu donné ci yonent bi li mu donné ci mom to yonent bi duma wax ni c'est un homme universel mais interuniversel waaw motax ku don ko mel non ñepp war nañu mëna xacc ci yow parce que masna len ko wax ci ben waxtaan ëlëk yowmal qiyam ku dekk ñew ci sunu kanam borom nan ko ana cheikh ahmed tidiane cherif yalla da fay taxaw dila xor rek kenen joge fe ñew ci sunu borom ne ko ana serigne touba yalla da fay taxaw dila xor rek kenen ñew ne ko sunu borom ana l'imam lay yalla da fay taxaw dila xol rek kenen ñew ne ko sunu borom ana boukunta yalla da fay taxaw dila xol rek parce que ñoña fa nga sekké ak ñom la nga wara def pour yak ñom bu ngeen ko defé dossier yé def lay jitu ci أنا أول شافع ومشفع هناك لكي جنة يمي موي دفني كي نيت ني لا يم مي ني نيان شفاعة كي يوننت بي الجنة جي لي بوك تموي بو ديمي با اماتول فومو ديف كين مو نيان يوننت بي شفاعة بور يالا élargir el ko defal ko extension pour ñi yalla bëgga téral ñepp man fa xat no lay tax soxna bu jigen bi tok ñu koy wax soxna amina lay Mohamed Lamine Lay du porte-parole au calife de Lay de fay waxtan ak soxna niko serigne cheikh bokul fi yep niko ci yonent bi la bok waye bo setlo mas na ci tontu ben nit am kuy tuddu bani cheikh ahmed tidiane koku ni ko ban mon ko cherif cherif la wax de Serigne Cheikh tante ko ne ko man Cherif la ndax Fatimatul Ansar motax kade mustarshidin yi rek def nañ ci ben arbre généalogique fi
fi famille bi commencé ci mag ñi ba yegg ci yonenti bi way gis nga ni mu bëggé lu simple kërok bi mako ko woné mu lire ko ba mu jax mu ne ma musaf mu ko amu ne ma wax leen ñu denc ko ndax rew mi neexul ma wax xalé yi ni leen ko nak ngeen denc ko ben copie rek la ci jël jox ko mam cheikh bi ne ko nga denc ko sa turundo neena ngeen denc ko pour wax la ñoom ha ma ngi lay sonal de dañoo bari ay gan nak hein dañoo gam aussi lool la fo wa walay desan desan ah mu ngey guddi kat te dañ doon barkelu rek mu melni kon nak bi clôturé yoy yeb modi yalla ci bopam amul non waye ku nonu nitam nak japp na ni mom nga nonu man kana aduwan li jibril fa innahu aduwan lillah da jibril it dafa am service bu mu gadul yalla bo xamni lam ko cey defal kenen manu ko motax ku ko kon nonul nak japp na ni mom nga nonu ndeysan ci lañu bokk de bi ci dess itam moy limu ni man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb muni nitu yalla yi ma am ku len nonu yalla neena japp na ni man nga déclarer guerre ah yalla nak ku ko déclarer guerre serigne cheikh neena kuy béré kudul daanu boyo bo wacc sa jël lo tax mam cheikh ahmed tijani bi bima ko waxe batu chef de guerre hayna ku nek ak nam ko beug deg dama ko wax lu woor ndax dama ko ni du nomination héritage la man ko malheur pour chance parce que man bima gor gui jox héritage bi fekk na ma prouver sa mes résultats ba nopi parce que chef de guerre bi ci yonenti bi la joge mu passé ko directement cheikh alhaji omar el fouti cheikh alhaji omar el fouti tepp mawdo tepp seigne babakar jox ko seyid cheikh motax ngeen deg mu wax len kérok ci tiwaoun fi ni ni len kérok 16 février bu bal takon ci dakar rek ma baye yalla ak yonenti bi wax na deug ndax man ma demander autorisation bi wa
wax ko Cheikh Alhaj Omar El Fouti mu feñuma 4h du matin ni ma jox na ma autorisation mawo Serigne Mbay si bu Serigne Charte Jani mago Serigne Abdou bi ba mu ñew man ko wax nak Cheikh Alhaj Omar El Fouti nga ndax dafa am lo xamne bañ la koy def bobu ñun dañu nek ndaw magu ñu pour man la défendre légui nak ñaan na Cheikh Alhaj Omar mu may ñu autorisation pour ñu bolé sa boss ak sunu boss Serigne Mbay wax ko ko moni ko bo démé ni ko d'accord na ci way comme mu ngi ci prison nak nako bayé ak man pour wax la am na ño xamni duñu dugg mukk motax duñu dugantu man nga len provoquer nak def lu ne parce que bu waxtu jotul rek am na lo xamni duñ ci dugg oustad cheikh ngi ni amna ni lat wer wi di teru ne nako mang len di ñaan fi ek gamu di ñew provocation bu fi meuna am rek bu len répondre na bobo man xamna li xew waaw bu len répondre parce que dañu wara gamu rek nañu gamu li du sak motax al idhnul khas ka idhnir risala ñun dañu defal ni ñun dañuy réagir ni rek ci ay dérèt ju tang motax ben nit laaj na mako ni ma wa ma dégg ñu ni khalifa bi man ko man ben khalifa rek la ma sa am ben serigne rek la ma sa wa moy gor gui ci bammel bi jeexna be ci dess moy ñi ñuy askanele lolu laaj len ku len fal nañ waxante deug ku len fal confiscation de pouvoir la daf ma fi fekkul nak ma nga won Afrique du Sud ndax bobu Seyd Ahmed Sy bi len mak mu ngi fi ñu confisquer pouvoir bi ci mom Macky Sall appuyé len mok jabaram malen di laaj nak ba yef yi amé ak légui dañu avancer wala dañu reculer parce que le sha'ir ba waxone ci Baghdad le sha'ir ba waxone ci Baghdad khalifatun mata lam yahzan bihi ahad وآخر قام لم يشعر به أحد C'est l'éternelle répétition de l'histoire. شاعر بي دفني من دي جحلنا يا بابا الخلافة العباسية رجلة موني كيفاتو نيوار كو رامبلاسي
kentis lul demam. Way ki taxaw gannaawam itam ñu ni moko remplacer ken yegul ne faluna motax nañu bayyi ñuy foyé tariqa ken du ko foyé wa motax buñ nan kër gi ñaari khilafa fi ne khilafa famisi ak khilafa cheikh ahmed tijani mais c'est faux kër gi ben khilafa rek mo fi ne waxuma la bu cheikh ahmed tijani me ci kaw lay joge day fekk ñom ci seen bop à l'unanimité ke parlement ba ñu voter ko ba nopi lay wacce ci kaw soga wacce nonu mo taxone goor gi tok fi ci course bi ni serigne babakar buma nexé mani du sama serigne ndax fañ ko joxé lañ ma joxé deug la wala du deug ah waye serigne babakar momit fayu wa da moy keur kérok biñu toggé mak mom mané ko serigne babakar ñew na bi kët indi yef yi mu joggé ci kaw jox na mako xawna gis sax jiko tu couleur touti mune tek nima mané ko waaw mune ma nu mu mel mané ko bil khat an nurani ah lay neesan atak sab'u al mathani asuman bi hurufiha hifdan li sab'i mathani set yi nek fi yenen set yi nek fi bil khat an nurani mune ba buñ may fal di yoy lañ ma joxone ma defani kon nak du yefu chaxan boko geme rek mu bax lolo taxone ma sañ daw wax ni ken eppuma ci xam xam ken eppuma ci wilaye ken eppuma ci mbolo wala fakhr lo xamni boko yore da ngay neub ba dof ki lima waxon ci yonenti bi rek yoyu yeb di yengu te buy dox ci souf nga defane mok ñeppayam motax xam sa bop rek mo am solo lolu motax sama rak bop bu bax bilé biñuy génné légui di ñëw مني ما كتب الله لأغلبن أنا ورسلي مني يالا بولي نيو كارك مو عم صنو ما دفني كنك من نيو بان قدل سخ كنا في كنك فتنعش محمودا ومات محمدا فأعطيت للعيش قدرا وللموت مقدارا عظيما إنسان
waaw ay ca bismillah ndeysaan. Waaw. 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 Ay train yu bari. Waaw. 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 Waxal Serigne Moustapha. Naw juróom ñaari nit. Waaw. Ñu jàng suratu Baqara. Demee ba cop. Waaw. Balaa commencé waxtaan la jàng nañ jàng suratu Baqara. Ñu ko jàngee. Lépp dana ko waat. Am na ku ma daan yóbbante ci yow. Su ma yu mel noonu feeñoo. Ma wax ko ko. Wallaay ndeysaan baarakallahu baarakallahu. Moom day dafa am lu góor gi waxoon. Te mooy li yonent bi li ko yàlla waxoon. Ni ko mënoo maa tere ma bàyyi leen ñu fexe. Waaye ñoom it mënuñu maa tere ma aar la. Mu ni mel ni boobu rek mooy farata. Waaw. Waaw. Ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Wallaay. Wallaay ndeysaan. Baarakallahu ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Nee na ci barki Serigne Saliou li may wax. Waaw wallaay ndeysaan. Ah. Man defe ni kon nag nañu sant yàlla rek. Lay ndeysaan sama soxna yi sa ndeysaan soxna sel bi ndeysaan tabarakallahu. Waxuñu fi nekk lu ñuy xuloo. Li ñu fi wax yëpp njàngat la rek. Histoire di dox di répété wu. Tam maa ngi koy wax bokk imaam yëpp xam naa xirte la ci njaboot yi. Waaye ñuy wàññi wax yi ndax boo bëggee aar ka nga am ci bii jamono da ngay wàññi wax. Boo leen di tudd date de naissance yeeg yow day neex ci yow waaye fekkee am na ku toog ci ruq loolu rek lay xaar. Bu ko defee di teey rek du teree nag ku war a def say statut nga def loo xam ne rek enseignement lay doon dafa am lu muy fàttali. Waaw ndax ku wax lépp it du sotti. Waaw bu ko defee di def ak sago rek di laayante biir rek di ànd di ramonte rek ramonte ci niveau yëpp. Waaw waaw bu ko defee nag ah presque guddi na ba noppi te suba dañuy war a reprendre te suba it ajjuma la négam nit ñi dinañ julli ji. Ndax dama dëgg ni dañoo tëj juma yi. Ku ne yaa xam luy sa responsabilité. Waaw ku ne yaa xam luy sa responsabilité. Waaw
mais il faut faire attention. Waouh. Ko defé kon nak ma ñaan ou sa cheikh listu invité yi fi nek ñu tuddu len da dana rafet ci goudi gi it nit ñi xam nu mu démé te kenn ku nek nak jom la fi ñëwé té loolu mo neex ci yëf yi kenn ku ne fas ka ba ngay jog sa kër ni fas yéné na Seyd Moustapha du wét tay SBN Morshid yi ñi abonné gul abonné leen gaw ba salé clous notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko SBN Morshid votre satisfaction est notre fierté.